bismillah يكفيني أقدار يا الله صلي بقاء بفيك يا الله يا من له الأمر يا من لا شريك له وسوى ما للوعد لذيك يا الله وجاتك اليوم يا رمان منتجيا فوزي بما ستوفي دنياك يا الله أنت رئيم راسي أجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله أزاري ملاسي أرجو برحمتي ألا يدر منك يا الله مليك يميني وقل بزول يا مليك بلا إسان بن بيجو دين منك يا الله خدست سري يا قدوس متليا عني وعن كرادي تدار يا الله أنت سلام لاسي سلمت كل يوم ويا بنفسي بيتي منك يا الله أنت سلام لاسي سلمت كل يوم ويا بنفسي بطي منك يا الله يا مؤمن في جنة بدر ما كدار وابلي الأمن في الدارين يا الله وبالمؤمن لس أبي استرايك ما خبيت سرا إلى الجماعة يا الله أنت العزيز الأسي أطيب بإيستي إذا يقال لدول التكريم يا الله أجبرت لي إنك الجبار دون لقم كل انقضاء بلاسي لاخترت يا الله أجبرت لي إنك الجبار دون الإنقاذ كل الإداء بلاسي لاخترت يا الله كرهتني كل في كبر بلا كل في يا متكبر الكل يا الله يا خالق الخلق لغما أساء أبدا بالبر والسر والرلوان يا الله يا بارع الخلق خذ لنا فدعونا سن وخن لي الأجر للجماعة يا الله أنت المصور قل للنبي بسارا وصورا ليادو المكر يا الله غفرت لي كل سن بالغاد أتيت به لزاد بسكريا يا وابو يا الله غفرت لي كل سن بالغاد أتيت به لزاد بسكريا يا غفار يا الله خارت لي ربيعك داعي بلا سبب مني غمدتك يا خار يا الله وابتلي منك سهلا فاخ مسألتي فلا كسب ريايا وأبو الله
لغوت أزمان اللج يا من له أموره وخوت لي رصايا رزاق يا الله فتات لي كل بعث بن كنت ذاتئا لأوليائك يا فتاة يا الله علمتني القيبات تعثت منتميئا أتى الأليم لاسيم علمت يا الله خبرت يا قابل الأسراء وانصرفت لخير نبيك الأدار يا الله بذلك يا باسط الأعمال لي بريدا فاذكر مباستي دارين يا الله بذلك يا باسط الأعمال لي بريدا فاذكر مباستي دارين يا الله قبلت يا قافل الأداء لي وما لو لخير نهري بقفل منك يا الله رضاك يا رافع دارين مرتبتي بلا انقفال بفضل منك يا الله رضاك يا رافع دارين مرتبتي بلا انقفال بفضل منك يا الله رواك يا رافع الدارين مرتبتي بلا انقفال بفضل منك يا الله أنت المهيب. waaw ñu ngi fii ci diwaanu Touba Magal 2021 bergerie Khadim Rassoul ñu gën koo xam ci BKR muy nga xam ne dañuy ànd ak borom bergerie Khadim Rassoul bu son excellence lui-même Omar Sow chaque année dañuy gis bu ñu defee ren déwén dañ ciy def loo xam ne moo ëpp lu ñu defoon daaw ren moo tax affaire bi gën a am amélioration parce que dañ daan indi ay camion nag ay camion mais ren dañoo gis ne nagu élevage yi ñu ëpp li ñu indi parce que nagu élevage yi mooy mobiliar yi ak Holstein yi ak yeneen races yi bu ñu leen boolee nagu élevage rek indi nañ ci 168 têtes 168 têtes yoo xam ne bon ñu boole ko ak yeneen 98 têtes yoo xam ne yooyu ay nagu Sénégal la wala ay sunu nagu local yi la muy 168 têtes nag yoo xam ne ay nagu élevage lañ muy mobiliar Holstein ay Bousra li ci gën a neexati nag sëñ bi président Omar Sow dafa indaale mobiliar ay Holstein yoo xam ne dañoo ëmb yoo xam ne dañ koy jox sëñ bi xalif général de kulli murid muy sëñ Mountakha pour yooyu bu ñu juree ñu mën jëfandikoo meew bi daf ci am yoo xam ne xar yu tëbu la ba ay nag yu tëbu la nag yu ëmb yooyu dañ koy jox xalif bi bu loolu weesoo gis nañ ne kër xalif sëñ Touba bu ne dañ fay wàccee ay nag moo xam nombre bi ñu fay yóbbu mais biir Touba li ñu fay tas si nag yàlla rek a xam ni mu toll loolu yëpp jublu ci lan loolu yëpp jublu ci loo xam ne mooy liggéeyal sëñ Touba bu jotee nag président Omar Sow comme ni ko gars yi wooyee ñu bëri dañuy ne dofu sëñ Touba bi lañ koy wooyee parce que gis ngeen am na gars yoo xam ne bu ñu fi rombee gis nag yi ñu ne mais nag yi kon dañ leen di indi par màggal ñu leen lii de amélioration la ci màggal gi ren ñu ngi soog a gis koo xam ne dafa jënd ay centaine de têtes nag yoo xam ne ay nag yu élevage la ñëw jëbbal ko sëñ bi ba mu jëndal ko loo xam ne macha allah pour ñu mën a jur ñuy jëfandikoo ci meew bi kon loolu am na solo loolu lañ doxanti woon fii ànd ak Académie TV bu sëñ Mountakha ñëwoon indal leen ci ay leeral ak yi nga xam ne gis ngeen bu ngeen demee fale danañ leen jox leeral ci camion yi nga xam ne ñoo indi bernde yi ak ceeb yi ak diw yi ak boisson yi yooyu ay camion la yooyu aussi kenn xamul ni mu toll il faut ñu jël cahier bi xool chiffres yi fu mu toll lépp comme ni ma leen ko waxee rek li ko taalibe yi di tooñee dafa sëñ Touba bi Omar Sow moom moo ko liggéey moom nag sëñ Mountakha wala sëñ Touba bu xeewlee du gisati dara moom liggéeyal sëñ Touba rek lay gis
moom si boppam sànq sang bi léegi la fi yegg mu ngi noonu dem kër sëñ Isaaxa di fa dallu kon di ñaanal yëpp màggal jàmm di ñaan sëñ Muntaxa yàgg sunu kanam lool te wér di xalif général kulli murid di sunu papa di sunu maam di sunu wasifa yàlla na yàgg sunu kanam lool te wér di ñaanal yëpp di souhaiter ñëpp bon màggal 2021. kii mooy murit nekk bokk ci race yi toujours All Saint ak yooyu gis ngeen ko nekk nag boo xam ne mu ngi ci bergerie bi muy bergerie Khadim Rasoul bu son excellence Omar Sow nekk fële ci diwaanu Dakar ci diwaanu Maris en face autoroute à péage fala nag bi nekk nga xam ne président Omar Sow moom lépp loo xam ne lu baax la ci liggéeyam wala lu baax la te mu mën ci jot yéenalu ko kenn ku dul sëñ Touba yéenalu ko kenn ku dul sëñ Muntaxa moo tax gars yi di ko nan dofu sëñ Touba moom lépp loo xam ne lu rafet la lu baax lu gën moom xel bu ci jotee rek daaw na indil ko sëñ Touba muy teg ko ci loxo sëñ Muntaxa kii muy murit mu ngi nii nekkoon ci bergerie bi tey ànd na ak yeneen centaine de nag ñëw mais moom mooy chef bi moom nag wuyoo na turam murit moom bu ñu ko indee Touba rek xam ne moom liggéey bi mat na liggéey sëñ Touba mat na ci ko wax macha allah. بلا انقفال بفضل منك يا الله رواك يا ذو الدارين مرتباتي بلا انقفال بفضل منك يا الله رواك يا رافع الدارين مرتباتي بلا انقفال بفضل منك يا الله أنت المعز ثلاثي لا سبت عيسة خلا معزا واحد بل فيك يا الله أنت المسل لاسي سلالي ستي الإنس والجن سيطان يا الله أنت سميع لاسي ناجيته سمانا وبالمصارات لي قد جدت يا الله أنت البصير لاسي لغاد جملة ما لاخترت الدنيا وأخرى منك يا الله أكمت يا أكم باقي بكون يا سا فوزي بما قاب من بسراك يا الله ألا يا عدل داعي بخير قاس ولا للعدي ولي قد كنت يا الله أنت لطيف ناسي قد كنت لي أبدا لطفا عجيبا ياسي ذو الفكرة يا الله أنت الخبير لاسي آية خمرته وخدت لي من كائل ما الغيب يا الله أنت العليم لاسي صحصحت جملة ما لم ترلأ بي لخير دهر يا الله أنت العظيم لاسي بان دسامته لخوت فلن أسي من منك يا الله أغار لاسي لقط مغفرة مات كيو برادي عنك يا الله أنت سكور لاسي كلي لديك ريدا ولي سكر تجمي أسه يا الله أنا لاسي أحليتني أبدا بخير مكر ولي على التحيا الله أنا الكبير لاسي بانت كبارته
لي خطفل لي قط منك كبي على الأجر يا الله أنت الكبير الذي بانك بارته لخط منك كبي على الأجر يا الله أنت الأسيس الذي وجاءت في أباد إلى سواي الإيداع والضر يا الله أنت المقيت الذي خلقت لي رقادا بلا إصاب إلا الجماعة يا الله أنت الأسيب الذي قد اكتفيت به عن الإدعاء والآسى والكد يا الله أنت الجليل الذي ساخ جلالته إلى سوانا دارين يا الله أنت الكريم الذي قد قدت لي كراما دنيا وأخرى معك تفسير يا الله أنت رقيب الذي بانت صيانته كليتي عن سوى رلوان يا الله أنت المجيب الذي قادت بخيرانا إجابة منك لي لاخترت يا الله وإنك الواسع الباغي ولي أبدا نزهت توسئة بالإبق يا الله أنت الأكيم الذي أبلغتني لسوى ما زائني وما أو تسوء يا الله أنت الودود الذي خاد موادته بسرمدا بريلا والقرب يا الله أنت المجيد الذي بان مجادته وخدت لي منك مجدا فاخ يا الله وإنك الباعث المبقي بلا ضرر كويتني جملة الأقدار يا الله أنت سيد الأسين خاد سعادته لبترايك من نساك يا الله يا خلوص البيئة كلام جملة ما لم تر لي مطلقا بالفضل يا الله يا قليل أبي قنوا وجملة ما لم تر لي مطلقا بالفضل يا الله أنت الوكيل الذي قد اكتفيت بي في الدفء والجلب يا الخلق يا الله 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 في القلب يا الخلق يا الله أنت الوكيل الذي قد اكتفيت به في الدفء والجلب يا الخلق يا الله أنت القوي الذي خويتني بردا في سر والجنية سالأمر يا الله أنت المتين الذي قد كنت لي بمنن ولا توجئ dalewaat di yeesal fi ñu jëbal ci yow yaakaar la tey ak ëllëg waa kay lépp lu ñu def rek
xeeb nañu ko léeg-léeg yéen a ëpp na lii waaye gis nañu ñaan gi ndax yëf yi yegg na fa xam ni tey Sénégal ñëpp ci dugal seen loxo waaw camion yi ngi fi gis yëpp ñu ñëw man léeg-léeg nit woo ma sax ne ma man maa ko ci def ci suñu papa ju baax ji ngay dem ziare ji Mbacke. waaw yow dañ lay bàyyi ak sëñ Tuubaa rek waaw tey du ñaan dañ lay bàyyi ak sëñ Tuubaa li nga xam ne moo tax ngay def jëf ji daa bëggoon ñu mu àndal boo demee ci biir mën nañ foofu ñu mën a gis ak yéen daa ànd mbooloo kon bu kii الله أنت العميد لاسي وجعلت لي نعما بلا قرور وخير المكر يا الله يا موسي الخلق والأشياء جملتي تليتني درما أتيت يا الله يا مبدع الخلق يا من لا تواجهني ما لا أحب بنادي عنك يا الله يا مبدع الخلق يا من لا تواجهني ما لا أحب بنادي عنك يا الله ميد مدى أو للخط لي كراما في كل سهر ويوم فيك يا الله مهيب بخيري آيات جدت لي أبدا فلا تسكري بصف الأمر يا الله مميت قد سخت موتي للدى ولا مكاري سخت في الدارين يا الله يا عندي وسكري مرداي ماء مني يخص دون سخط منك يا الله يا عندي وسكري مرداي ماء مني يخص دون سخط منك يا الله قالوا حق تعالي ما كنت أندب بخير كسب إلى الجنات يا الله خير حق تعالي ما كنت أندب بخير كسب إلى Mbacke bég nañu lool bég nañu lool bég nañu lool waaw noo bég jant gi yàgg moom dëgg la dëgg la yàgg moom ñun ñii noo bég dëgg la dëgg la bu baax a baax dëgg la Mbacke liggéey mu sëriñ jërëjëf Mbacke suñu borom mi nga xam ne mooy def muy def jërëjëf Mbacke ñu ngi leen di sant gërëm jërëjëf Mbacke ñaan yàlla gën leen a gàttal foofu amiin amiin sëriñ Tuubaa lépp amiin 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 yomb di gën di yéwén di gën di barkeel amiin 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 jërëjëf amiin jërëjëf Mbacke moom ñu lay sant di gërëm bu baax lépp yaay borom Mbacke waaw lépp mi ngi sa loxo loo ci wax rek noonu lu ñu ci xam rek suñu borom mi ko def mënu ko gën a xam sëñ Tuubaa mi tax mu di ko def mu def ko mënu ko gën a xam kon na nga xam ne suñu borom mi nu gën a xam suñu bopp gën na suñu bopp sëñ Tuubaa mi tax mu def noonu leen di seeral suñu cant ak suñu ngërëm ci yow sant ak ngërëm ak ñaanal la rek moo la fi nekkal moom mënuñu koo wax ci suñu làmmiñ waaye yàlla moom mi nga xam ne amul kumpa xam na ko seeral nañ ko